man la Samba Sy bokk ci mouvement Malika d'abord. maa ngi tudd Mor Talla Babou citoyen du monde député du peuple. maa ngi tudd Mamadou Fall ñu gën ma xam ci Malcom mooy conseil municipal ci commune Malika en même temps président du mouvement citoyen waa Malika d'abord. Mouvement waa Malika d'abord nag dafa nekk mouvement boo xam ne mouvement citoyen la pour le développement de la commune de Malika. bu dañoo jugoon doon xeex ñu fi octroyé woon fii ay hectares yoo xamante ni du jeex Demba Ka mi ci la bokk ak waa Ecobat ak waa Déguerpis Viviane ak waa Kamak et cetera et cetera bu ñu leen xaymaa ba xayma ëpp nañ fukk ak juróom-benn wala ak juróom-ñaar yoo xamante ne ay boo lañ woon yoo xamante ni ci commune Malika lañ ko bëggoon indi teg ko fi ci bande filao bi ñun ñuy taxaw di ko xeex. dafa amoon ay bandi col blanc yi nga xamante ni dañoo làqatu woon ci ay institutions yu nekk fi Sénégal mu nekk domaine mu nekk fi nga xamante ni mooy cadastre mu nekk ci ministère du logement et ministère de l'équipement et de logement et de l'hygiène publique doon ci defoon ay demande de baux ñëw na si ñoom ñoo ko moom mais ñun dañoo dugg jàmmaarloog ñoom daf ay opposition dugal ko fi ñu ko war a dugal ba loolu lépp kenn amatu ko léegi suuf si kenn moomatu ko état du Sénégal moo ko moom mu nekk ci commune Malika. def ci nag liñ ci war a def ba jébbal tey ci kilifa yi ñu ko war a jébbal. doon am lu ñu doon wax ci loo xamante ni ci wàllu foncier bi la mu jëm ci wàllum ODK nekk fii ci Malika 9 hectares. délibération taxul nga am suuf état du Sénégal moom mooy joxe suuf ndaxte fi nga xamante ni moom lañ jox Demba Ka foofu noonu mi ngi nekk ci bande filao bi te bande filao bi dafa am li nga xamante ni moom moo ko protégé mu doon statut particulier nga xamante ni degré de déclassement rek moo tax ñu mën faa dara ci loolu ci dama woon yëmbal yaakaar ni yëmbal la nekk doon waxtaan ak waa yëmbal pour ñu defal ko délibéré pour que mu xool nu muy mën a utiliser suuf soosu xool nu muy toppee procédure pour que état bi jox ko suuf comme ni mu koy waxee délibération taxul nga am suuf avant mbir mi jeex ci la ko xam gouverneur xamal ne ko fi mu nekk nekkul yëmbal ñu ngi ci commune bi naan commune Malika mu ñëw Malika waxtaan ak waa Malika pour que waa Malika defal ko délibération pour que mu mën a continuer procédure am ci délibération boobu andi na coow ci biir conseil municipal bi ndaxte am na ñu si àndul ak ñu si àndul woon parce que ñëpp xam nañu suuf ni mu amee problème ak dëkk bu mel ni Malika. mu am benn protocole d'accord nag bi nga xamante ni signé na ko ak mairie Malika protocole d'accord bi am lu ci nekkoon mooy defaraat bi nga xamante ni mooy police bu grève maison de la femme ak mairie bi ak ministre si topp mu doon juróomi ponk yi nga xamante ni ñeneen ko ci protocole. naam nag li nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk lu ñu war a waxtaane la projet yu mel nii buy am ci dëkk ci gox dañ ko war a waxtaane ne du ma jotee suuf si lii naa ko defal waa Malika ci la continuer procédure am ndax souvent nag di ko mairie Malika joxe avis favorable sous-préfet approuvé ko ne waa Malika jox nañu ko avis favorable mu ci la continuer dem ci état du Sénégal bi nga xamante ni moom moom suuf soosu ndaxte moom moomul boppam moo ko ci seen boppam dem laaj ko état du Sénégal ne ko da ngay def li ñu naan étude impact environnemental mu def étude impact environnemental am ñu validé ko fële ci gouvernance service technique yi fa nekkoon yëpp ñëw toog fa maire Malika dem toog fa ñun des acteurs de la société civile tamit amoon nañ suñu membre yi fa nekkoon pour xam ndax mbir mi baax na wala baaxul président directeur jox ko décret de déclassement bi nga xam le 3 avril 2020 bii passé loolu moom moo jox Demba Ka suuf ci Malika parce que fi suuf su Malika la nekk moom moo tax mu signé ak moom protocole d'accord boobu ñun dañu wane protocole boobu noonu ñun waa Malika d'abord mouvement bi dañu wane protocole bi dafa léger dafa oyof dañ ko war a xoolaat mais yàlla def na Demba Ka ci boppam bi ko mairie Malika wooyewaat ne ko dama bëggoon nga yokkal ci mbir mooy lan muy stade bi ndaxte bokku woon ci protocole bi mais dañ ko ci yokkaat pour que vraiment dëkk bi yëpp mën a xam ni Demba Ka nii ci état du Sénégal jox na ko suuf ci territoire du Malika mais jàppale na leen ci lii. loo xam ne lu war a jëriñ Malika la ñi ngi ci te yaakaar naa ni wax dëgg yàlla état dina ko def te ñun danañ ci jàpp ba nga xam ne lépp loo xam ne njëriñ la ci biir Malika dinañ ko sàkk bu soobee yàlla. comme olof yi nag dañu ne ñun suñu kër yi ñu ngi xat te doo xoolee édifice public yu bëri woo Malika waroon amu ko bëgg nañ ko foofu noonu moo tax ñu ngi continuer combat bi ci sens boobu noonu mais ce qui est pour le cas ñun xam nañ ne ci papier yi ñu woon il est en règle en bonne et due forme nga xamante ni il est en phase avec l' état du Sénégal parce que état du Sénégal moom mooy joxe li nga xamante ni moom mooy
suuf ma bëgg nit ñi xamee ko noonu xam ne ñun fu ñu taxawoon démb foofu la ñu taxawaat tey ba tey cela veut dire quoi cela veut dire ñi ngi xool intérêt Malika di xool ñi nga xamante ni dañoo jógee ci biti ñëw bëgg a nangu suuf Malika état du Sénégal moo joxe suuf mën naa jox ku ko neex suuf mais bala mu koy joxaat keneen nga te Demba Ka defe naa wéy na mbuus état du Sénégal moo ko def 9 hectares sans que ñëw naa ci mais bala état du Sénégal di joxati kenn suuf la jeunesse de Malika dañ leen jox ba pare ndax suñu kër yi ñu ngi fees. ñëpp y a même peu d'information loolu moom dina tax askan wi tamit di xam fan la ñuy teg tamit seen tànk muy sama autorité yi nekk Malika di leen ci ñaax war na lépp loo xamante ni ñu ngi koy engagé ak leneen ak ñeneen ñu leen ci leeral di wax ak askan wi di leen communiquer ba nga xamante ni ñoom dina xam lan la ba tax na ko lii nga xamante ni moom moo fi xew du man di am naa mënul ñàkk comme ni ma ko waxee woon ñëpp mënuñoo àndandoo kontaan.